Ndafa. naam. bàcc yi bési na de. daf ñu xoj. doy na wala doyul. doyul. Sonko noo def gaay yi. ñafal. dem ngeen Dakar. bu jël lépp. ngeen dem Thiès. bu jël lépp. Mbour. bu jël lépp. Ziguinchor. bu jël lépp. Saint-Louis. bu jël lépp. Touba. bu jël lépp. Mbacké. bu jël lépp. Louga. bu jël lépp. Kaolack. bu jël lépp. waay Samba. waa fu des. gaay yi ñu déglu Barthélémy Dias dafa doon élection Sonko mën ko gagné premier tour ñu yóbbu ko VAR. Fichier électoral mi ngi def 7 millions 80 et quelques mille électeurs dernière révision bi 400 000 ñoo ñëw yokk ci 7 millions yi muy 7 millions 400 000 te selon nos informations 200 000 yi yëpp waa APR ñoo leen inscrire parce que c'est le pouvoir aussi duñu nelaw mais si on retient que le dernier fichier mooy balaa révision électorale mooy 7 millions yi ci 7 millions yi il y a 54% des 7 millions qui s'abstiennent abstention locale abstention législative ak Angers 46% ñoo ci voté 46% ñu ngi tollu ci 3 571 000 et quelques électeurs ci loolu Macky Sall am ci 1 583 000 électeurs ñun waa Yewwi Askan Wi ñu am ci 1 81 000 électeurs président Abdoulaye Wade def ci 473 000 électeurs moo tax ma waxoon leen ñuy taxaw fii ne suñu demee élection dañ gagné premier tour am nañ droit léegal enchères yi mais yow ku def 1 571 000 ñun waa Yewwi ñu def 1 80 et quelques mille waaw yow maintenant su la neexee sax nga ne taxawu Sénégal zéro la ñu nangul la ko taxawu Sénégal zéro la wante xanaa di nga nangul PUR am na 300 000 voix biir Sénégal donc yow nangul ko waa PUR jël nañ seen 300 000 voix yow jëlal 700 et quelques mille voix yi parce que moom nga amoon ci élection présidentielle ñun ñëpp nga jox ñu zéro fooy jaar pour gagner premier tour donc même yow sooy taxaw di ñu saaga yow fan ngay jaar ba falu te ñu du ci dugal suñu loxo il faut pas verser dans l'émotion politique xel mooy politique xol du politique maintenant naa wax dara nous sommes 17 millions de Sénégalais sur les 17 millions de Sénégalais il n'y a que 3 millions et demi qui décident de l'avenir du Sénégal tout le reste ay wax bopp koñ la ay indil Barth yóbbul Ousmane non ça c'est pas important ana ñuy voter on les connaît et on les a ciblés ñun ñooñu la ñuy waxal ñeneen ñi nag on les considère mais c'est pas parce que bëgguñu voter injustice ba ma doon wax sànq moo tax ils n'ont pas pu s'inscrire. ok alors très rapidement. maintenant nag may ma daanal dara. ci diaspora bi. ak mën a fen